hépatite B dafay jàngoro joo xam ne dafay wàlle te dafa bari lool ci biir Sénégal fukki nit yoo jël juróom-ñeent ya ñi ngi laale ak doomu jàngoro hépatite B ci biir fukki nit yooyu am na ca ñaar ñoo xam ne doomu jàngoro jaa ngi seen biir yaram di dox te yàgg ci lool mën naa indi nag li ñuy wax cirrhose cancer du foie bu yàggee dafay rey ci loolu seetlu nañu ne fukki tuut tànk yu soog a juddu yu ne ñett ña danañu amee doomu jàngoro ji ndax seen yaay leen koy wàll ba ñu juddu looloo waral ministère bi ñu dénk wér-gu-yaramu askan wi ak wàllu ndimbalante dugal ci biir programme PV ñàkku hépatite B ñàkk woowu bu ñu juddoo bala ñoo am benn fan ñu daal di leen koy ñàkk ci saasi ndax day tax seen yaay du leen wàll doomu jàngoro ji xew-xew ubbite gi fukki fan ak juróom-ñeent la ci weeru février 2016 ci bu 9h ci suba jotee ca Dembankaane région bu Matam ñu ngi koy amal nag ci teewaayu professeur Awa Marie Coll Seck di ministre bi ñu dénk wér-gu-yaramu askan wi ak wàllu ndimbalante ngalawaay nanu gàllankoor cancer du foie nanu farlu tey ñàkk sunuy tut tànk ngir fekk leen ci jàngoroy hépatite B